léegi nag Fatima moo ngi ñibbi waaye di jooy si yoon bi jooy yu metti lool kum dajal si yoon bi soo ko laajee soxna si lan ngay jooy Fatima du la wuyu ndax li waral nangu leen wax li muy jooy bu fekkente ni daal wax na leen li muy jooy dina leen waxaale man dañ ma tëddee woon ba may nekk ndaw te loolu bëggul ko wax benn yoon. léegi Fatima dem ba si kër ga tëdd si lalam di jooy jooy yu metti lool Fatima tëdd di jooy ndax mu ngi xalaat nan lay baale ak ki nga xamante ni moo di jigéen ji nga xamante ni moo doon gelu Boy Bandi. si noonee mu toog daal di xalaat nan lay fexe ba gis Boy Bandi pour mën a gis ku jigéen kee waxtaan ak moom waaye ku jigéen ki dem na hôtel ba mu demee hôtel ba fekk fa ñaari xale yu góor yoo xam ne dañ kaa yite woo woon pour mu jaay leen boppam mu nekk mbir mu ñaaw lool. waaye ba mu demee ba si xale yu góor yi ba pare li gën a yéeme mooy ku jigéen ki dafa génn rek am ñaari agressé yu këpp saagam daw dugg si benn tabax boo xamante ni yeggagul. bañ fa duggee nag ku jigéen gi dajeek benn xale bu góor ne ko man de dañ ma agressé te ñu ma agressé fii lañ dugg. xale bu góor bi ne ko nañ ànd ma xool ñi ngay wax. ba muy dugg si rek Boy Bandi tëb miir bi jaar benn bunt dem ñibbi seen kër fekk fa Fatima muy jooy jooy yu mit mu laaj Fatima lan ngay jooy Fatima ne ko man de yow mii laa bëggoon a gis sax fomp ay rongoñam wax ki nga xamante moo di Boy Bandi ne ko lan ngay daw xel yu rëy yi mu ne ko man daal dafa am ay copains yu ma toogaloon ñoom ñu agressé. léegi nag ba ñu agressé am na benn grand boo xamante ni moo ànd ak ki ñu agressé woon ñëw si biir tabax bi nga xam ne fa lañ toogoon moo tax ma daw ñëw fii. Fatima ne ko Mouhamed te nga bàyyi sa jëf yooyu noonu ndax lii nii amul benn mucc si àdduna amul benn mucc si yowmal xiyaam ndax de saa yoo ko defee sa fit du daal li ma bëgg daal mooy nga bàyyi ko te bu fekkente ni dangaa bëgg a liggéey boo xam ne dañuy indi xaalis man mën naa la wutal benn liggéey si biir koñ bi waaye Mouhamed nanguwul loolu benn yoon. te loolee muy def de buñ ko gëstoo ba si biir rek nekkul woon loo xamante ni sax si jëmu jamonoom doon na ko def waaye jigéen bii mu doon àndal moo ko yóbbee te dañuy faral di wax ne àndandoo day wàll nit mu nekk loo xamante ni nag lu mat a bàyyi xel la. léegi Fatima ne ko bu fekkente ni daal nangu nga loolee suba ñu ànd ma ibil la fee benn place boo xam ne dañ fiy jaay ay yére ak i dàll waaye Mouhamed nanguwul ko benn yoon. ba mu demee ba benn instant nag Fatima ne ko léegi nag man say mbir xamatuma si lu bëri parce que suñu maam ji buñ ko xoolee nga xamante ni mënatul dara lu mu def ñoo ko defal lu mu bëgg ñoo koy defal waaye fépp fu mu bëgg a dem ñun ñoo ko fay yóbbu kon war nañ xalaat suñu tàngu tubéy xoolaat bu baax a baax. mu ne ko ana suñu waajur dem na suñu waajur bu góor dem na waaye itam suñu waajur bu jigéen dem na kon dañuy xam ne ñoom fu ñu dem noonu ëllëg dinañ fa dem te bu fekkente ni daal bëgg nga ëllëg bu ñu fay dem ñu fekk fa li ñu neex fii lañ koy préparé. Mouhamed ne ko xale du jaamu yàlla day bàyyi daal ba nekk paa wala mère mu door jaamu yàlla ñun instant bi daal toll si def ko waaye weesu ko bàyyi ko dama see toll rek bàyyi rek ma def si li ma toll. si noonu grand bi nga xamante ni jàppoon na ñaari agressé yegg si biir kër gi ne ana Boy Bandi. Fatima ne ko fii de Boy Bandi dëkkul fii mu ne ko soxna si doo wax dëgg xale bi nga xamante ni moom moo àndaloon ñii di agressé fii la dëkk mu ne ko dëkkul fii. après si noonu Mouhamed génn ne ko man maa ngi nii mu ne ko kaay ñëw leen ngeen wuyu police. ba Mouhamed di génn rek daje ku jigéen ki nga xamante ni moo doon gëlëm bi nga xamante ni moo ko doon xiir si muy def lu bon ñoom yaa ñu jàkkaarloo xoolante lu yàgg. léegi gëlëm bi ba muy jigee si Fatima dafa mere woon Fatima ndax nee woon na ko yéen de da ngeen di jëfandikoo nit ñi rek di leen muuruloo waaye seen muur yi dara baaxu si. loolee tax ba nanguloo wax ak Mouhamed benn yoon. Mouhamed nag jéem a waxtaan ak moom ne ko yow looy def ni li xew baay. Fatima ne ko waaw sa wax yi nii mooy ban façon waxin mu ne ko booy taxawal ne rek baay ñun instant bi mooy loolu commencé nag di commencé changer beneen langage pour rek mën a convaincre ki nga xamante ni moo di xale bi jigéen bii doon ko jëfloo jëfi bon. Fatima am na ko métti lool si Mouhamed ndax mu ngi def lépp lu mu mën pour changer jikko Mouhamed ngir daal mu mën a adapté waat si jikko bu nga xamante ni moom la leen seen waajur yore woon waaye Mouhamed daal
nanguwul benn yoon delluwaat ginnaaw si yoon bi nga xamante ni jël na ko. si noonu la wax xaritam mi nga xamante ni ay agresseur leen neneen daal dafa bëgg guddi bu jotee ñi ñëw nappal ga magam bii di Fatima ndax mu bàyyi ko si lim koy woo. waaye li gën a yéeme mooy agresseur yooyu ba ñu ñëwee pour jéem a napp ki nga xamante ni moom moo di Fatima ba ñu ñëwee dañoo fekk Fatima julli ba pare toog si jaaram di wér di ñoom nag instant bi amaguñ fitu ñëw rek attaqué ko jël fitam waaye dañoo toog rek di ko xool. Fatima bu mu wérdee ba pare tegal leen siège ne leen ñëw leen toog si loolu la leen convaincre ba nga xamante ni ñoom bañ toogee mënuñ koo wax benn kàddu gu ñaaw ne ko ñun de ay xaritu Mohamed leen waaye dañoo ñëwoon pour waxtaan ak yow. Fatima ne leen lu waral waxtaan bi bisimilah maa ngi leen di déglu yéen de yaakaar naa ni nit ñu baax ngeen. léegi kenn ki ne ko ñun de xaritu Mohamed leen waaye li ma bëggoon mooy dimbale bi nga koy dimbale de ngir mu bàyyi jëfi bon yi nga def sa kem kàttan pour jàppale ko te yàlla tax. keneen ki ne ko man de lu ma gën a yéeme sax mooy moom li muy def de nekkul lu ko tey loo xamante ne moo ko tey waaye ay xaritam ñoo koy yóbbee. Fatima ne leen waaye yéen Mohamed dafa am yeneen xarit wala yéen kese am si xarit ñu noppi nag xaw a noppi ab diir parce que xamatuñ liñ koy tontu. li waral nag xamuñ liñ koy tontu mooy ñoom ñoo dugal seen bopp ndax ñoo wax Fatima ne ko Mohamed li muy def nii de nekkul coobare boppam waaye ay xaritam ñoo ko yóbbee. xaritam bu si njëkk nag moom moo di gërëm bi mu naa àndal te mooy ki jigéen koog doon ko xiir si muy def lu bon ba mu ko xiiree muy def lu bon nag ba mu commencé ko tàmm la commencé ñëw di ànd ak ñin waaye bëgguñu benn yoon muy jëf-jëf ji de. Fatima ne leen comme ñu ne ko si dugaloon de sama sañoon nga wax mu bàyyi ko. ñoom ñu génn dem wax Mohamed ne ko ñun daal li ñu bëggoon mooy nga génn si seen gang bi nga arrêté li nga xamante ne moo jëm si wàllu agressé. Mohamed ne leen xanaa waxuma leen ngeen napp sama mag bi ñu ne ko napp nañ ko waaye ñun daal li ñu bëggoon mooy nga arrêté li nga xam ne moom moo di agressé. Mohamed ne leen man de bu fekkee ne napp ngeen sama mag bi ak nappoo nañ ko yëpp man damay continuer ndax li tax may continuer moo di gis naa si sama bopp bu baax a baax te dund bi sax dafa gën a noppale dem di job. xaritam bi ne ko ñun de liñ la bëgg a wax bu fekkee ne dëgg la rek mooy sa mag ji de mënuñ ko napp ndax bañ demee ni nga ko fekk mu compétoo kooku nekkul koo xamante ni nit mën na ñëw rek attaqué ko. bañ demee nag waxtaan na ak ñin ba convaincre nañu ñun daal li ñu bëggoon ñun dañuy continuer lu ñuy def waaye yow nga arrêté ko moo ñu gënal. Mohamed ne leen nag ngeen di digalee nit loo xamante ni yéen doo leen ko def. ñu ne ko déedéet du question loolu ñun de dinañ ko bàyyi waaye nekkul léegi lañ koy bàyyi dañuy continuer ba si kanam bu ne ba beneen instant daal affaire bi kii wutuñu rek après ñu arrêté ko. waxuñ ko daal lenn lu leer te Mohamed moomee de nekkete li xaritam bi wax moom mooy dëgg mooy de àndandoo rek moo koy yóbbaale waaye amul benn jikko bu bon. li waral nag amul benn jikko bu bon dinañ ko xam si biir histoire bi. xaritam yooyee ne ko daal ñun ni ñu arrêté moom mu ne leen nag ngeen di diggalee nit loo xam ne dina ko jëfee te fekk na moom bu fekkoon ne xaritam yooyu arrêté neen dina ànd ak ñoom si arrêté boobu ñu arrêté ndax ñoom rek la mën a àndal. léegi nag Mohamed ne leen comme nii la demee rek man maa ngi dem ñibbi yéen moom mënumaa comprendre seen bi. Mohamed ba mu ñëwee yooxu Fatima ne ko yow lan nga wax sama xarit yi bañ ñëw naan dañ ma jéem a yàdd. Fatima ne ko man de waxuma leen dara ñoom ñoo ñëwoon ne dañuy waxtaan ak man ñu wax ma seen xalaat man itam ma wax leen seen xalaat waaye li ma leen wax de ñoo ñëwee de ay nit ñu baax leen. Mohamed ne ko ñoom lay àndal su may dem agressé mu nekk la moo tax ngay ànd ak ñoom di dem agressé après ñoom ñu ñëw fii naan dañuy wax pour yow nga arrêté xanaa yow daa am loo leen def. bu fekkonte ni daal ñoom dañaa jóg pour def lu baax ñoom ñoo koy njëkk a bàyyi dootoo ko tere. Mohamed ne ko man de loolu moom moo gën a jaaxal ci ñoom sax ndax ñoom dañoo ñëw ne ma arrêté li nga xamante ni moo di agressé bi bu ma àndatee ak ñoom waaye ñoom dañ koy continuer. man nag wax naa leen ne leen lan moo tax ngeen may digal lii ba pare yéen doo leen ko jëfee. si noonee Fatima ne ko léegi daal comme ñoom say xarit leen damaa bëgg bu ngoonee nga woo leen dinañ ñu ñëw añ ci bu ñu ñëwee añ ci daal man dinaa waxtaan ak ñoom ba convaincre leen. si noonee Mohamed génn dem toxandu ji ba ay côté ngoon mu jaar garam place ba woo xaritam yi ne leen sama mag bi de moo leen invité añ